jaay sama gars yi maa ngi dégg gars yi naan Amadou Ba lu tax du wax Amadou Ba il ne communique pas mais Amadou Ba lu muy wax dama lay jox exemple tey jii yow bu nekkee sa papa dafa am ay link maanaam ngay def concours douane chef douane bi mu gis ko ne ko sama doom ji laa bëgg nga jëlal ma ko mu ne ko na déposer rek bu déposer après man le reste je m'en charge dafa am ba ci armée bi parce que Sénégal moom corruption bi fépp la maanaam booy bi na présenté wu déficit rek après naa ko jël mais loolu moom cas boobu moom ci Amadou Ba tey jii yow bu la wóoree ne dañ lay jël di déposer lañ la wax est-ce que di nga fa nekk di réviser di jàng da non naa bind rek joxe lu ma bind baax na noonu la mel Amadou Ba écarté lañ koy adversaire politique am ñi ko waroon mën a gagné ay Sonko ak ñëpp ici ay fil France dee na ko Macky Sall dee na ko ku ñeme dañ laa déy loolu tax n'a pas besoin de communiquer pourquoi ngay jéem a coono def ay coono ci loo xam ne xam nga ne lii c'est déjà acquis mala ma dañ naan Amadou Ba dafa mës a falu maa gëm ne Amadou Ba mën na fi falu comme que peuple bi ñoo seetaan bañu écarté Sonko kenn waxul avec la complicité de tout le monde des marabouts des opérateurs économiques population bi na cell di open press bàyyi Sonko mu toog ba ma la Amadou Ba mais fii ku ne mën na fee falu doon ay Anta Babacar Ngom